mané Cheikh Ahmadou Bamba dem moné ci kayit ya turo liñ wax señ Issa xala señ Muntaha yebal mu ñew tuddu ko moy mo joxe xar mu ko tuddé xar mo Touba la joggé Touba la joggé ci kër señ Muntaha ci daru minam ñu indi ko Dakar gi dal li ne Cheikh Ahmadou Bamba ko dakanté lamit ci resol lay daano rek mon ko bëgg bañu tuddé resol rek buul dem fofu bu bañu tuddé resol buul tuddu khadim resol ci resol lay daano moy dakanté bi ahmadou lu tuddu yalla ci alquran ki mayebal sama gannaaw ahmadou lu tuddu lol lañ wax jeexna mom ci bopam bind na ni ñu layu der bi bu mu len nax ne wala yaghrunaka sala sawadul jismi bu len ñu lay bi nax mana allah akbar mana jojja nak amna ño xamne ba legi ñi jaawale xortu gerte ak diwlin gerte lepp nak gerte la sant lolou xana ken du tuddé dom ko bëggul ci hmm mané ken du tuddé ko bëggul sa dom dédét hmm dédét ndax ka ngay tuddé da ngay bëgg mu mel non ba mu ñuru ko ba mu jégé ko lu dëkk hmm ah yisuko bu ken kuy tuddé dom ay bandé ay satché ken xam waaw ma la ko wax tuddé do mom amul tiaxan bëgg rek do ko ko tuddé manam mi woor na le né amna kër yo xamné tay boko fa tuddé ñu né la bul yeggali fi ci Sénégal mi ngi fi do xam nga lool bo fa tuddé sëñ bi ñu né la bul yeggalé ma nopil mba bu ko fi waxati ay ki bëgg bës bu ne nga oo ko ki bëgg nga bo xeye wo ko bu ngone nga wo ko bu ci gey nga wo ko ñepp di ko wo ci sa kër loolu amna lu mu ci ñi dé lool nak nit ñe ko jëlal seen bopp ndax nak nit ñi ñaako ñu xel la ilaha illa allah muhammadur rasulullah jërëgen jëf.